ñiété yu gëna baax ngir mëna dëkk à corona. Tay ma wax leen ay kaddu yu am solo jëme ci naka lañu mëna dëkk à coronavirus. Amna ay wër ñepp dund nañu jangoru COVID-19 bi fi nekk ba légui di walaté di réyé té gisagunu luy firndé li dina fi gaaw jog. Dessé wunu luddul wut ay yoon ak ay pexé ngir mëna dëkk ak virus bu doy war bala docteur yi di am garab bi koy faj mba vaccination bi ñu su mëna aar. Lolu nak mo waral ñu def vidéo bi ngeen di sétan. Sol masque bi mba lu koy wutu war na leen fepp fo leen di dajé ak ñeneen ñi ngir bañ ku leen wall mba ngeen wall ñeneen ñi. Fa ay nit di dajé té duñu sol ay masque coronavirus bi ni lay tassaw. Wante fa nu sol masque virus bi du sax mëna tassaro ni. Nañu moytu di laal dara mba nit té bayyi xel ci raxas loxo sa yu ne. Ñu wara wañi dem dik yi amul solo té soré ay ndaje yi su boba ñu oromal soré yantu bi. So len oromal dé yété yi da ngeen gëna aar sen bop ngeen aar itamit sen amdi jammi. Aaral sa bop aaral ñeneen ñi loolu la l'islam suñu diiné bu tedd bi santane. Nañu and sam suñu bop sam suñu njaboti ci febaru corona. World Vision Mauritanie mo defar vidéo bi ci ndimbalu SOS Père Éducateur.